sa bët ndax àddina àllaaxira nga ko jox képp kuy jébbalu taalib buy jébbalu loolu nga wax kon nag bu mu yàlla dimbalee ba nekk ci réew mii di dem di wuti loo xam ne si ne teraanga la joo xam teraanga àddina rek la kon nag war nañ cee boole teraanga àddina teraanga àllaaxira nag mooy liggéey Sëriñ Tuubaa ndax tey jii dafa am ëllëg am te fa nu jëm dara du fa doy ci lu baax te liggéeyal Sëriñ Tuubaa rek moo koy jëriñ ak jaar xaw na tànn képp koo xam ne nekk nga ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa di liggéey daay nga xam ne yaa ngi ci digal Sëriñ Tuubaa junnoo war may Tuubaa mooy jëfe kon nag yéen ñi nga xam ne yéen a ngi ci nekk da ngeen am pas-pas gën cee doon ko bu baax a baax xam ne kenn nekku ci lu gën ci li nga nekk te it yéen a nekk ci warumu Tuubaa moom mooy képp ku jëfe ndigal si kon seen teewaay bi ñu leen fekk xéewal bu ñu leen indi la xéewal bu réy bu yaatu bàyyi ko kilifa yi dañoo jóg ngir soññee daayira rawatina njabootu Cheikh Ibrahima Fall bi nga xam ne dañoo nekk ci àll bi sëriñ bi gis seen pas-pas waxtu wu ne ba sëriñ bi nekkee di xalifa Cheikh Ibrahima Fall ba tey ñaari at yi ñen fenn fu ne ci biir réew mi ak bitim réew mi daayira yaa ngi koy jógee di ko dimbalee ci di ko jàppale ci liggéeyu Cheikh Ibrahima Fall bi loolu waral sunu tànk ñu jóg ne kenn ku ci nekk fa nga nekk ñu ñëw fekk la fa jaajëfal la jox la cantu sëriñ bi ak ngërëmu sëriñ bi ndax sëriñ bi wax naa ko sëriñ Ablaye bi nee naa ko sëriñ bi de bi ñu bàyyi ko moom xamal nañ ko ne ko fa nu jëm mu di taalibe yi noonu yabal ndimbal rek lañ bëgg ak tawfeex ak xéewal ak wér gu mën a liggéeyal Sëriñ Tuubaa te fa nu jëm daal bëgg nañ nga defal nu loo xam ne sëriñ képp ku nu fa teg bët Cheikh Rafal faj sa aajo xam ne man kon nag bu nu sañoon tey bi saal bi fees del waaye yéen ñi la ko yàlla jël moo tax ab taalibe fu mën a nekk daa war a jëfandikoo ndigal ndax wuute leen ni ndigal rek mën na laa xañ lu bari kon yéen ñi ñëw tey jii suñu sañoon saal bi fees dellu waaye yéen ñi nga xam ne seen yéen ñu fekk nag seeni aajo faju ndigalu sëriñ bi neewoon nañ ko képp koo xam ne teg mënu bët na nga ñaanal aajo faju ci doole Cheikh Rafal loolu nag waxuñu ko ngir bëgg lu leen neex waxuñu ko ngir neexal leen da ngeen a nekk ci toolu Sëriñ Tuubaa bi di liggéey dañoo xam ne la nekk Tuubaa ak la nekk ci Cheikh Rafal doyul ñooña lañ koy doyee mën naa faj suñu aajo ñëpp sàkku ci ñoom ñaan goo xam ne bu ndikkee ñëpp seen aajo dana faj muy góor muy jigéen loolu sëñ bi def na ko ci te xam nañ ko bu baax a baax kon nag na ngeen dalal seen xel bu baax a baax te xam ne nii ngeen nekk rek noonu rek mooy la am solo man de sant naa bu baax sama ko seet ndax kuréelu xasida bi déglu naa ko njàng mi neex na loolu te aw na yoon sikar si tamit déglu naa ko alhamdulilahi rabbil alamin ndax ab taalibi li ko war mooy jàng alquran jàng xasida ak sikar te ñett yëpp dajane fii wax ngeen mën na ma kaamil bi dañ koy jàng gaaw bu ci nekk ngeen daje fii jàng sax moom loolu ndigalu Sëriñ Tuubaa la loo xam ne sëriñ bi yéen a nga ci biir yéen a ngi sàkku tamit kër Sëriñ Tuubaa goo xam ne sëriñ bi yéen a ngi ko bëgg fii ci Touba Suède loolu moo di njàmbaar ab taalibi ginnaaw bi mu jébbaloo li ko war a ñor li ko war a yitteel mooy fas yéene yàqal yoon ak yokk Cheikh Rafal loolu rek la rawe woon ñëpp ab taalibe bu gëmee day gëmm ab taalibe du am xaliyaar taalibe bu denge dengee day daan te ab daan bu kon ñu leen xocc te tege coon da bañ a jàdd ku ñëw fekk leen ci kër Sëriñ Tuubaa bi ni ngeen xam ne ku ñëw na leen fi fekk ku dem na leen fi bàyyi di ngeen xam ne li ngeen nekk mooy fulla mooy fayda mooy ndigalul Sëriñ Muntaxa mooy ndigalul maam Cheikh Rafal bi nga xam ne moo fi indi Fall mu sëñ Modou Mbène duñu leen wax daal loolu waaw leen góor jërëjëf man de sama xol seet na bu baax am naa mbégte bu baax a baax ci taxawaay bi kër googu ngeen bëgg fii nag ci Touba Suède ni ngeen dalal seen xel te xam ne dana sotti alhamdulilah rabbil alamin te yéen ñëpp da ngeen ko fekkee ñëw te ànd ak yéen ndax seen Touba lépp ñaanal na ko boromam rasul boromam nangul na ko kon na ngeen xam ne yéen da ngeen ci nekk rek ngir mos bëgg Sëriñ Touba Sëriñ Touba moom fépp foo xam ne sëriñ bi yàlla suñu borom bi subhanahu wa taala fépp foo xam ne taalibe fay dem dana fa def kër goo xam ne kër jaamu yàlla ndax xam na ne Sëriñ Touba li mu mën ci jaamu yàlla yi kenn mënu ko ci moo raw ambassadeur moo raw li ñuy wax ni foyer Sénégal kër Sëriñ Touba raw yooyu yëpp lépp loo xam si lu baax la boo demee kër Sëriñ Touba da ko fekk kon nag kër gi da ngeen xam ne dina sotti lu ngeen dugg gi da ngeen ko ne amee ku ci jàpp am ku jàpp maam kon nag na ngeen ci jàpp ngir mu sotti képp koo xam ne yaa ngi dégg suñu kàddu nekk ci ab roq ci réew mi wala ci ab focus li la war mooy ñëw daayira boo déggee sama kàddu yi na nga ñëw ci daayira lii daal ku ci nekk nga ci ndigal suñu ku ci nekku nag la nga nekk dara na ko xam man sëñ Cheikh Mbacke Fall maa ko fii ci Touba Suède képp koo xam ne yaa ngi dégg sama kàddu maa ngi jàllale message bi rawatina nag ab Baye Fall moom bu ñëwul daayira kooku dañ ko war a daan ay daan yu méttee ndax xam ne ne Cheikh Rafal moom liggéey bu Sëriñ Tuubaa moo ciy njëkk moo ciy mujj kon yéen Baye Fall liggéey bi maa ngi leen di soññ sama bopp xam ne li leen war mooy nekk ci na ngeen ci njëkk na ngeen ci mujj te na ngeen ci am pas-pas am te pësté ndax kenn ku ne xam ne day boo demee Touba bu Sëñ Muntaxa joxee Baye Fall ndigal gis nañ nañ koy jëf ñoom lañuy ba ñuy wax naan jatu leen
dañuy wax ne soccet moom bokku ci fekkoon na ko mu jot moom day xaar ndigal rek kon yéen fu leen fekk ni ngeen armé wu yéen soldaari yoon murid ni ngeen armé wu ba xam fu ndigal jóge rek ngeen jóg nekk ci loolu Baye Fall nag ñëpp ay Baye Fall la ku sukk jébbul ab Baye Fall nga Baye Fall taalibe mooy Baye Fall mooy taalibe kon nag na ñëpp góorgóorlu ci daayira bi te jàpp ci man ne maa ngi soññe képp koo xam sa ndigal ma ngi ci kàddu Cheikh Rafal ñëw daayira bokk na ci li sëriñ bi dig kon na ngeen ci góorgóorlu bu baax mooy seen jaamu yàlla mooy seen liggéeyal sëriñ Tuubaa mooy seen liggéeyal Cheikh Rafal mënu leen a def lenn lu gënal sëriñ bi lu dul ñëw ci daayira bi fexe leen ba jàpp ci liggéeyu sëriñ Tuubaa bi kër gu sotti daayira bi sotti sëñ Ablaye barki dem ba mu fa dikkee ma ngi may leeral njàng mi nga xam ne ñoo ngi koy jàngal tout tànk alxuraan di leen xamal seen diine loolu dafay lu am solo ndax ñoom ñi nga xam ne yàlla dogal nañu juddoo fii ci réew mi ngeen leen di dimbali ci seen diine loolu dafa am solo di leen dimbali tamit ci liggéeyu sëriñ Tuubaa bi ngir nu xam loolu dafa am solo te kër sëriñ Tuubaa yëpp xam-xam la kon ku fa nekk ku ne war ngaa jàng war ngaa xam muy soxna yi muy tuut tànk yi ñun ñëpp na nga leen di sant na nga leen di gërëm na nga leen di ñaan ndax seen mbooloo mi kat néew na loolu waaye am na pas-pas mbooloo ëpp na ko lool te pas-pas bi ngeen ma wax fi ngeen yegg loolu maanaam positif rek moo koy maye sëñ Ablaye kon dégg naa kàddu yi sama xol seet na bu baax a baax maa ngi leen di sant maa ngi ñaan daal suñu bët yi ak multiplicateur maa ngi ñaan Cheikh Rafal mi nga xam ne nii amuñu lu dul moom di ñaan Sëriñ Tuubaa mu defal leen xéewal yoo xam ne day tàmbali tey jii ba ñëpp ëllëg tudd li ngeen bëgg ci yéene ko ci Sëriñ Tuubaa yàlla nañ ko Sëriñ Tuubaa kër gi moom dina sotti bu soobee waaw ak yeneen waaye nag maa ngi ñaan ku fi ñëw daal saa borom defal la xéewal yu bare ndax ay xéewal rek lañu soxla ab murit moom mën naa ñàkk lu ne muñ ko waaye ba ay xéewal moom bu ko amee rek bëgg sëñ bu ko amee am na ni kon nag jërëjëf maa ngi sant bu baax di leen xamal ne sama xol seet na bu baax a baax